jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay rawatina nag yu seen leader TV soxna May Gueye mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam soxna Mame Faty Mbacke Juma mu sëñ Fallou yàlla na yàlla guddali fanam gars yi actualité ret moo fi ne te tamit nee naa leen man Fallou Belende wala Fallou Lambalok Belende jinne dafa sob fu nekk lay dugg te tamit ci lu nekk lay wax fu ñu ko dul xaarul fa lay fël baru kan laa toogal. yaakaar naa ni maa ngi nag biir géejawaay toog ak Youssou Ndour waaw Youssou Ndour nag boo leen ko déggee rek xam ni ndaanaan la xam ni tamit champion la xam ni tamit borom géejawaay la ndax école de lutte baayam la nekk ñu naan ko école de lutte Balla Gaye numéro 1. tey gars yi Youssou Ndour laa seet si moom laay dalal ñu fas yéenee waxtaan bu neex man ak moom ndax xam naa ni namm ngeen ko Youssou ci loo ne maa ngi lay ziar di la dalal. waaw Fallou ginnaaw ma sant yàlla julli sant bi di sant samay ñaari waajur di ñaan sa baab feemu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ko àjjana di bëggee ñëpp di ziar ñëpp képp koo xam ne damay jàppale su ma amee combat maa ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm di bëggee tamit sama waa koñ waa Sira Baraak xam nga ak suñu waa dëkk waa Waalo waa Jaminaar Rosso Jagle Foos Mbaan képp koo xam ne waalo nga rek maa ngi lay bëggee bu baax a baax di nuyu tamit waa Louga xam nga waa Ngumba Ngaay bàyyiwuma kenn daal képp koo xam ne damay bëggee rek waa Tivaouane waa Touba xam nga waa Gambie képp koo xam ne damay bëggee rek. maa ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm. Youssou gars yu bëri na nee nañ bàyyi woo entraînement doo ko mus a bàyyi ndax ci deret bi la waaye da nga koo wàññi ndax lan combat yee ñëwagul lu tax nga wàññi entraînement yi. waa xam nga ren ñun boobu tey saison bu mu commencé ba tey depuis commencement ba fin ñoo ngi entraîné xam nga yaakaar combat ndax ñun làmb lañ am kon entraînement mënuñu ko bàyyi xam nga boobu tey ñoo ngi entraîné boo nekkee si état nag da ngay nekk si état jékki-jékki entraînement yi kiiwaat mooy loolu mais ñun daal du ñu bàyyi entraînement te ñoo ngi liggéey xam nga di toog suñu ruq di ñu xaar waaw. ok daa mel ne benn séance rek ngay am léegi muy école wala. waaw non instant ñaar laa ñoo am ndax fajar daan daje saal ñun ñëpp bu ñu dajee saal ñun la di guerre maa ngi koy félicité bu baax si ndam li moom sama grand sama papa sama lépp xam nga ñoo ngi koy félicité di félicité Mathia xam nga di félicité képp nga xam ne bëri na si rek sant nañ la bu baax a baax. su Mathia loo koy félicité moom bëriwul li. kay. Mathia bëriwul. Mathia mais daa ñëw si stade am blessure. waaw yaa ngi dégg kon ñun loolu dañ koy félicité. si ñëw bi mu ñëw am blessure. waaw parce que ñëwoon na jëloon na décision pour bëre ñëw na gaañu na. bëggoon na bëre moom. waaw loolu ndogalu suñu borom la loolu du ñun loolu ndogalu suñu borom la xam nga di ko wax tànk bi xam nga yàlla si yàlla defaat jàmm mu ñëwaat nekk si itam. ok mu mel ni nag géejawaay lamb da ko wuyu si depuis bi fii couronne bi duggee muy roi des arènes démb ngeen def mobilisation bu am solo démb waa géejawaay yëpp topp ci ginnaaw Lac de Guiers 2 pour ñëw sot si presse. waaw mooy comme lu ñu wax rek ñun géejawaay bu ñu booloo juboo xaj ñu si kaw kenn barki alxuraan karim ndax daaw si heure yi géejawaay suuxee na ren si heure yi géejawaay taxaw na noonu la demee waaw. ndax daaw sa heure ñun ñëpp ñoo ngi daanu nañ xam nga gars yi bëri nañ gars yi coo am xam nga ñuy toog ñuy def ni mais ba suñu booloo rek gi waay xaw yu dara billaay walaay. ok démb lan moo la gën a neex ci Lac de Guiers 2 lan moo la perte ci Lac de Guiers 2. non man moom wax naa ko ñi may àndal wax naa ko Lac de Guiers man combat bi dara bettu ma pour Lac de Guiers daan prince bettu ma. lan moo tax bettu la. ndax damaa xam Lac de Guiers xam nga ñu daje saal ñi entraîné mu jékki-jékki daw jël ma te man sama jëm bopp man. su ma taxaloon pene rek amaana na sax du dem noonu lay demee. non loolu moo am mais comme Lac de Guiers mii man ma dal si kawam ñi saal ba dañoo jékki-jékki weñ ñëpp dañu ko mujj a puus ñu bëre bu metti nga xam ne kii dafa am doole daa décidé démb Lac de Guiers mu ñuy esat dafa ñëw fulla fayda nekku fii di càmbar lu mu war a def daxaa dem defi lu mu warta dem defu ko noonu la fa demee waaw. Lac de Guiers 2 démb nag mu daal di daan prince jël bu rëy bu amul benn werante tax mu ne jeexal naa xale yi na Franc ñu. waaw Lac de Guiers Franc Lac de Guiers moo bañoon rek mais Lac de Guiers Franc dafa bokk si plan de carrière am Franc am na ñu mbër yoo xam da ngay xam ne carrément da ngay bëree ñoom yaa may dégg mais Franc at Lac de Guiers dañuy bëre noonu la demee kon Lac de Guiers ak Franc man Lac de Guiers am lu mu xeex kii na jël avance bi. Lac de Guiers bu liggéey ñun géej waay laa la wax ku ñu liggéey muy Balla Gaye sama papa sama xarit muy saakees ñun ñëpp ku si liggéey doo taxaw benn adversaire dañoo mën a bëre ñeme am fit. ok mën ngeen a bëre ñeme ngeen am ngeen fit mais yow boobu ba léegi gisuñu la nga am combat lan la li ngay laaj moo seer wala da ngaa ragal ñi lay jox. non man moom musuma ragal ndax
tapet nekku si man ndax boo gisee ni may bëree ak ni may taxawee di appliquer xam ne ragalum adversaire yi ñooy tapet mais ku ma làmb booleel mu leer na ma leer sama naataangoo ma may pare pour bëre yow. ok ku ci mel ni Anaconda doomi parcelle bi borom jaan ji. non Anaconda kooku dootuma wax si ay waxam ndax tapet la. moom ana. waaw ndax ba pare su ma wax si mbiram day mel ni man damaa bëgg bëre moom te bëgguma bëre moom. waaye ana Baye Fall ak doon tapet. waaw moom bëgguma bëre moom ndax xamul ndax. ndax rawuma si làmb maa ko gën a seer si làmb bu nekkoon tey bu ma bëggoon raw moom day ñëw daan day ñëw daan kii nu mu tudd doomu dàngu. doomu dàngu de da koo daan. doomu dàngu da kaa daan ma kon man waxuma maa ko raw mais maa ko gën a man ay booy laa daan. ok mais moom bul fàtte daal daan fi Marley 2 daan fi Mame Balla. ay booy. laaf daam man damaa daan Talfa jóge si Talfa daan Mor Kankang daan Boy Sey 2 daan Bébé Julle daan ñagas samay morom laa daan. ay ndaanaan nga daan. waaw moom amaana su may wax moom chaque jour su may wax moom géejewaay ñu fi bëreel géejewaay ñu fi bëreel ñooñu bu ñu parewul 100% du leen daan. ok Marley parewul Mame Balla parewul. non Marley boo gisee wax la loolu Marley pare na mais comme tey gis nga làmb ñoo daam fu ñu ko jaar moom daam fu mu jaar Marley mais ñun comme bu du ma sori sax si moom bañu war a daje rek. ok wala bañ daje. ok foofu sam baaraam laa fay teg jàll ci Bulldozer. ay. non Bulldozer daa am lu mu amel sama grand ñooñu moom boo bëggee dégg-dégg Fall ma noppal la ñooñu mënuñu maa daan. yow mun nga leen daan. ñooñu ñoom mënul daan man. yow ndax mun nga leen daan. ñoom mënuñu maa daan kay xam nga. déet ñooñu nekk ñu fi maa fi ne te maa tudd si. dama la ku ma si taxawal dama lay duma dama lay daan. laay la doole fit mun bëre wala lan foo ko teg. ndax xam nga man lu may daan ñooñu mënuñu ma kaa def ñooñu lu tax may daanu ma war a daanu ma ñooñu mënuñu ko si man ñooñu mënuñu ma humilier si làmb dóoru met daan ma. damay dugg ci beneen adversaire nag boo xamante ne ni am na ku ko jege ku la daan te xanaa bu ma ko tuddee di nga ne kooku mun na maa daan wala loolu combat la muy Quench Boy. non Quench Boy sax ñooñu ñëpp mënuñu maa daan man kii doomu daangu ku ne xam nañ dama ko jàpp moom boo demee làmb ja nga sànq lu ko nit musul def laa ko def te mu jiitu ma làmb mag ma fuuf dama ko jàpp fete ko fete gaaw duma ko dumay metti ma dem defi loo xam ne ma juum si bëre bi te du ma saldal victoire bi quoi ma juum si bëre bi mu daan ma mais avant boobu toog naa 5 ans yoo xam ne daanu ma yaa ngi dégg man samay daan mën naa daan man samay daan day gëj lente ndax ku daanu ku ne ku bañ a daanu ku ne doo bëre mais damay nangu. waaye ki ma la limal moom du ki la daan du doomu daangu. moo tax man la su ma bëree waatee nii Youssou Ndour laa la Fall dugg na arène nationale ba fee yéen a ngi seen bët di xool ñëpp a ngi dégg incha allah rabi ba mu duggaat arène nationale. incha allah rabi. incha allah mbokk yi ba mu duggaat arène nationale ba mu ñëwaat waaye nag laataa ma fiy jógee dinaa wax si sa papa nag muy Balla Gaye jël na Ada Fass de te xale boobu dafa terrible te sax maa ngi dégg ñu naan daa delloo avance bi moom Balla. non ñun ñuy deretu Balla Gaye duñ delloo avance sax moom mu nekk suñu papa. ah kon yooyu loolu ay rumeur. loolu ay rumeur la rek. kon gars yi dañuy wax nii rek. dañuy wax rek Balla. te Ada Fass entraîné de. Balla Gaye Ada Fass yow dégg nga lu ma la bu làmb ji jotee ñun dañuy làmb ji Balla Gaye nekkul moo Ada Fass. Balla Gaye nekkul moo Ada Fass. waaw Ada Fass ñu ne moom la xam Balla Gaye lu am ñëw taxaw bëre. mais Balla Gaye boowoon boobu noonu ba tax ñu naan ko du moog diw est-ce que moom la ba léegi. ba tey ñaama kii ba tey moo fi nekk. woo mu jox la ko. kenn la. ba tey kaay. ba tey laa la wax. looy laaj ni. boobu bi. boowoon. waaw. sama fils lañ. yaa ngi yëg. ñu ne Ada Fass ñun làmb ji xam lu ñu fi am. muy ñëw Balla Gaye taxaw bëre. ñooy communiquer. ñooy wax ñooy def lépp. waaw. ki la daan ñaari yoon de Ada Fass doxoo daan. loolu làmb loolu dara loolu yàgg na si làmb. loolu yàgg na si làmb. waaw. Balla Gaye de fan la war a mën a jaar maanaam Ada Fass jamono ji xeex ba bëree ba wala lan. làmb mooy làmb ma salda rek bu ñu demee bay wax Balla Gaye. waaw fan la war a mën a jaar Ada Fass. fu mooy làmb tërë de. làmb musul tërë di làmb moo baaxoo noonu ndax da nga fiy ñëw fekk fi say mag. def Ada Fass defu ko fi. waaye nag li fi Balla Gaye def Ada Fass defagu ko waaye buñ continuer tuuti Ada Fass def fi lu fi Balla Gaye def. xale yi. Ada Fass dèjà gis nga ni si Eumeu Sène la jóge ci Eumeu Sène ñu ne ko kaay jël Balla Gaye 2 kon xam nga ni romb na xale yi. moom laa lay wax. moom laa lay wax. wax kay mais dama la làmb. Balla Gaye lu mu fi def képp ak ñi ngi taxaw di ko seetaan.
dëgg la macha allah. dëgg la kenn du moom. kenn moom. meilleur lutteur de sa génération. noonu la demee nag waaw. il a fait tout pour Guédiawaye. noonu la fa demee. il a fait tout pour la lutte sénégalaise. noonu la fa demee moom Balla Gaye moom Balla Gaye 2. mais l'enfant terrible de Ndakaaru xale bi xew ci jamono. non loolu yëpp dara. Balla Gaye daan na ku ne. Ada Fass mi Balla Gaye du tëdd sa ba koy xalaat. lu mu koy xalaatee. ku daan Yékini ku musul daanu. daan Tyson daan Baboy. Moustapha Gueye. waaw. nga am ay Ada Fass. loolu la gars yi nee nañ doole xale ak doole mag du benn. Balla Gaye tollagul foofu. magewul Ada Fass 8 ans 9 ans. non non. man mi nga xam ne sama papa la rek magewu may 10 ans 9 ans. waaw. ba tax na Lamine a ngi ne dem. sama grand. waaw. moom it combat bi da ciy jàpp bu baax. Balla Gaye 2 ak Ada Fass. Balla Gaye at Lamine ñoom ñoo yàgg. loolu démb la. ñun dañoo ñëw fekk leen ñu ànd. ok fi may tëjee ak yow nag démb dañoo gis benn geste boo xamante ne ni rafetlu wuñu ko waaye tamit jéggale nañ ko muy ñoom waa Guédiawaye ndax Prince wéq na Lac de Guiers 2 si faar mun na koo indi lu ne te tamit bi mu koy dóor daa tombeek muy nooy mais loolu yow noo leen di dundee loolu noonu en tant que xale. loolu amee sama moo ko jàppoon rek at gëj a daanu moo ko jàppoon rek moo tax mu doxalee noonu ndax ñun ñëpp ay xale lañ dañuy juum na yaa ngi Lac de Guiers daan na ko mu juum at nit ñi doon ñëw mu dóor yooyu yëpp ñun baal nañ ko garaawul li ci ëppoon solo mooy daan nañ ko mais leen des moom garaaw Lac de Guiers baal na ko comme man du ma si taxaw di ci wax naan ko lii. mais waa fédération dañuy def seen liggéey. munul ñàkk làmb moom ku wecc lii gars yi dal sa kaw man mbër laa tey su ma doon bëree yow nga baal ma waa làmb duñ ma baal ndax tey su ma ko keneen mën na ñëw def ko waaw man daan naa Baye Ndiaga mu may jug mu jël sama dënn matt ma waaw mais loolu yëpp du dara mais boobu xamul daanu ndax daa teg la nekk fii musul daanu ma jël ko daan ko may jug daa seex sama lii maatu ko ba tey liggéey bàyyi fi mais loolu yëpp du dara mais man baal naa ko mais làmb duñ ko baal. daan boobu nga yaakaar ni du métti ci kaw Prince wala daan bi nan la nar a demee day woyof wala. daan du métti. comme que baal nañ. ay benn at lay doon astafurlaa benn weer lay doon rek. benn weer waaw benn weer de méttiwul ndax. benn weer méttiwul waaw làmb tëj na ba noppi waaw. beneen bi stop tamit sa mbokku mbër nekk ci tolof tey mu nekkoon tribunalu Guédiawaye muy Liss Ndiago yaa ngi dégg liñ koy tuumaal ak yooyu ñenn sax nee nañ ne Liss daa avoué ne liñ koy tuumaal moom la mais loolu yow boo ko déggee en tant que lutteur sportif loo mën a wax. waaw man am na loo xam ne Fall du mën a sori quoi ndax ñooñu man xaw ma Liss man moom wax dëgg fa yàlla si niyoon lañ sekk foo kafoore mais à part ça c'est moom leneen am yoo xam su ma si waxee rek dañ naan après yus naa fekk la wala léer li ndax xaw ma si dara mais maa ngi koy ñaanal fee mu nekk at ay moromamat ñëpp képp koo xam ne yaa ngi nekk fee rek ci ab féet la ginnaaw rek maa lay ñaanal ne yàlla bàyyi la man loolu laa si mën a wax waaw. mais ban conseil pour les sportifs parce que un sportif n'a pas le droit de fumer ou de boire ou muy taxawaalu ci boîte de nuit yi wala muy fréquenter jigéen. waa ku nekk sa bëgg-bëgg rek mais maa ngi leen di wax xam nga suñu mbokk mbëri ñu ñëpp ñu def attention xam nga moytu lu bari waaw ndax tamit ñuy bëggee am na ñoo xam tey mën naa bañ a tox bañ a naan mais samay nit wala samay ñoo xam dañ may jege wala samay grand dañuy def yooyu kon amaana na ñoo ngi ñaan yàlla rek yàlla génnee ko fee mu nekk. ok wax ji rafet na teey na ànd naag teggin Youssou Ndour a ngi nii gars yi tey lii laa leen indiloon Youssou jërëjëf kontaan na. waaw maa lay fay baax di nuyu tamit ñi may jàppale ku si mel ni sama papa Serigne Cheikh maa ngi koy bëgg bu baax a baax maa ngi koy nuyu papa sëñ Cheikh papa sëñ Aada ñooñu su ma amee combat lu nekk lañ dal papa Ibrahima xam nga ak papa Idi ñooñu dañuy sonn si man dañ may jàppale bu baax a baax Abdoulaye Diop Xaas tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi koy nuyu Abdoulaye Diop Xaas maa ngi koy nuyu di nuyu jabaram xam nga di bëggee ñëpp comme Pape Mama Fall Kéba Kanté an ndaw xam nga sama papa Abdou Mbow xam nga ndongoloo bijouterie maa ngay bëggee bu baax a baax Paada Cissé day jàpp tamit samay combat xam nga ak sama grand ñoom V Touré xam nga V bu gàtt maa ngay bëggee bu baax a baax képp koo xam ne dafa may am combat sama famille yaay tamit maa ngi leen bëggee bu baax a baax di leen nuyu bu baax sama ñoom di yaay di nuyu tamit képp koo xam ne dafa may jàppale am yëkkati sa moonin di ma jox rek sant naa la bu baax a baax gërëm naa la di bëggee ñëpp di bëggee tamit ndigal maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw sama xarit sama doom yaay Samba Lowe Mathia xam nga Thiat Daara Fall école de Balla dugaar tamit maa ngi ko encouragé. Samba Lowe laay jox Thiat Yoff wala. Samba Lowe nañ ko jox kii nu mu tudd ku bëre dugaar démb. bëre dugaar bële démb. waaw Alburi bu tëj Alburi nañ ko jox Alburi xam nga dugaar ñoo ngi koy masawu bu baax a baax di ko wax làmb noonu la kii bëre ku ne mooy daanu la joor tamit bëri na fan pass ñàkk na
xam nga di ko wax tamit noonu la Balla 3 ñoo ngi koy yokk courage Baame Ndiaye tamit di wax tamit noonu la suñu rakk la suñu lépp la xam nga Ndiaga Doole ñoo ngi koy félicité bu baax a baax a baax démb géej waañ Cheikh Super Jamono sama doom sama lépp waaw ñoo ngi koy dolli bégg bu baax a baax a baax a baax Cheikh waaw di ko wax kontaan nañ waaw lii rek lañ ko bëggal waaw di nuyu tamit ñëpp nuyu naa géej waay bépp nag su ma nee géej waay bàyyi ma fu ma juddoo marché bees Bagdad guy ga xam nga 53 ASC yëpp maa leen di béggee daal Modou Gueye tamit maa ngi koy ñaanal Modou Gueye. ay nee na 52 ay 5 ngeen am bàyyi leen beneen bi ngeen ciy yokk. Modou Gueye maa ngi koy bëggee bu baax Modou Gueye ndax su ma amee combat ay millions la yëkkati di ma jox. waaw maa ngi koy ñaanal fee mu nekk mu tamit mu yàlla génne ko fe Modou Mbengue tamit maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. waaw at Modou Mati waaw yaa ma gën a xam bëgg naa ñëpp daal di ziar ñëpp. ayca ok. yeah. ayca jërëjëf.